aywa yéen kaay ak la ñu xëyee Cheikh Ngone lañ ci àndal démb bi ngay tàggoo nee naa la à tout moment mën nga dellu siwaat ak Chérif waaw mais sañ bi rafet na mais yàlla baax na merci beaucoup Dieng Saala merci beaucoup c'est vraiment gentil. ay xale dañuy liggéey. wax ko ñu ci liggéey ma nga nii depuis 30 ans ci télé chaque jour bi ci télé bi. seen kilifa yeeg ci régie ba la même chose ay gone yoo xam ne ñaari fan la liggéey nopp doole. Chérif Dia non dégg nga phrase boobu la war a bàyyi saa la ko waxee sa yaram bi si mbéy. c'est comme si liggéeyoo dara. da ngay liggéey 5 jours mu soxla la woo la di la njëkkatu naa la kaay nga daan si sa doole. des fois ma def lundi ba dimanche. waaw gis naa loolu Cheikh garaawul yàlla baax ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Faty maa ngi leen di nuyu Chérif Marcel Oumy Malick nuyu mbokku téléspectateurs yu télévision Futur Média dañu koy amalee bés bu nekk ci lu ñeel revue des titres Faty. aywa yéenekaay yi ak la ñu xëyee ñu doore ko ak l'observateur. mu mel ni nag yéenekaay bu groupe Futur Média wi li mu tënk ci li nga xam ne nag moom moo di xët wi bari na bokk na ci lépp lu ñeel enquête bi nga xam ne def nañu ko ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di courtier yi métier wi dikkaat nañ ci bu baax a baax ñoom ñi nga xam ne ñenn ci ay borom daraja dañ leen di utal yenn ci ay coro wala bokk ay soxna yoo xamante ni dañuy amal naka sa dul noonu yenn ci ay témoignages yoo xamante ni itam xëtu njëkk wi daal dina koy faram-fàcce ci li nga xam ne moom moo di page 9 kenn ki moom mi ngi wax rek ne bi mu wutalee borom daraja boobee soxna wala bokk ab coro donc rek da ko daal di may benn terrain ab célébrité sax nag actrice la ko rek daal di wutal mu nekk nit ku siiw boo xamante ni boole na borom daraja boobee ak soxna soose leneen loo xamante ni itam mënees na koo wax mu di soxna yi ba tey mu ñeel scandale bi nga xam ne amoon na fi ci Miss Sénégal xam nga ne coow li nga xam ne juróon na ko fi ba kilee nga xam ne itam bokk na ci organisatrice yi moom Aminata Badiane mi ngi wax rek ne ci la jamono édition atum 2022 mu mel ni nag teey na xel wala bokk wóorul mu am ginnaaw bi nag keneen koo xamante ni am lante na yoon ak wàllu yoon moom Sitor Ndour lay wuyoo mu mel ni itam Sitor n'est pas sorti du pétrin de viol maanaam jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ ko tuumaal wala ñu ko ci joxoñ baaraamu tuuma mu mel ni nag mi ngi ci ba tey lépp lu soxal itam Faty li nga xam ne moom moo di yokkum li nga xam ne moom moo di payoor yu agent de l'État daal pal ni daal nay jàll ci juróom-ñetti junni daal di jëm ci lu tollook ñetti téeméeri 300 000 ci suñu ay koppar lépp lu ñeel itam législative atum 2022 alliance politique Yewwi Wallu l'autre bataille mu mel ni itam ñoom ci seen biir leneen ci loo xamante ni itam ñu ngi koy xare Benno Yewwi une guerre de haut vol électoral au nord la ko rek daal di xëy fësale wàllu tàggat yaram itam leneen lañ ca wax bokk na ci open press bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ni ki démb ca diwaan bu Fass ginnaaw Balla Gaye moom Gris Bordeaux daal nay jël naka noonu itam dosé na bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi yëkkati ay xibaar itam daal di leen koy jébbal foot lu ñeel nag wàllu aw coppite ci histoire ko ki nga xam ne moom moo di Bokar fils bu Sayer Seck doom ci la ci Sayer Seck agent de Bamba Dieng lépp itam l'observateur daal na koy faram-fàcce ci li nga xam ne moom moo di à la une bi lam ca dëxëñ itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page yi ñaar fukki dërëm lay jar mu nees koo am ci rond point yi wala bokk ci yenn ci ay kiosque Faty Dieng. très rapidement ñu dem ci enquête. enquête xëy fësalaat li nga xam ne nag mooy ñii xaar fa nga xam ne itam moom moo di ca pencum ndaw réew ma te ku nekk itam xam ci kàddu yi nga xam ne dañu koy faral di yëkkati Birame Souleye mën na cee ko ràññee Barthélémy Diaz ak ki nga xam ne moom moo di Ahmed Aïdara ba ci sax ki nga xam ne moom moo di Guy Marius Sagna ñi le mënees nañ leen a xaar fa nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndaw réew ma ginnaaw pencum ndaw réew ma lu doy waar la nga xam ne nag moom moo am ca diwaan bu Tëngéej moom soxna Sile dafa daal di soode borom këram ba noppi itam daal di koy taal digganteem ak wàllu yoon am na leneen la ca am. aywa le quotidien. le quotidien dikkaat ba tey ci lu ñeel wàllu yorinu ko pouvoir bi moom njiit bu réew bu Sénégal président Macky Sall ci la jamono nag jàppal ne am na téeméeri choix ginnaaw itam ñenn ci ñoo xamante ni xamoon nañu leen ci seen ak dayo ci wàllu politique bi ci la jamono nag mel nañ ni ñoo xamante ni rek dañoo suqi li nga xam ne nag moom moo di seeni laaf keneen koo xamante ni. yenn ci ay njuuj njaaj lañ ko doon lañ koy tuumaal ci lu ñeel wàllu journaux yi moom Papito à la une de Rebeuss la ko rek daal di xëy tuddee Faty. le soleil. le soleil dikkaat ba tey ci wàllu développement de l'artisanat national mu mel ni nag les directives du chef de l'État mu ñeel yenn ci ay dogal yoo xamante ni itam daal nañ koy jël lépp lu soxal itam Faty élection au conseil de la république dépôt yi nag mu nees koo xaar juróom-ñeenti fan jàpp fukki fan
fan ak ñeent ci weeru août atum 2022. très bien Libération dikkaat itam ci anam bu yaa ci li nga xam ne moom moo di mbirum Sitor Ndour yenn ci ay audio yoo xamante ni seqoon na ko ak way juru ko ki nga xam ne moom la ñu jot ne da ko doon sàkku daal nañ koy rek coppi xaatim ko lam ca wax itam moom Sitor bokk na rek ci soxna soose nag sàng ko sutura ginnaaw itam jëf ju ni mel ndax jàpp nañ rek ku am dayalo fii ci réew bu Sénégal tey lu ni mel bu rek tàbbee ci ñenn ci nopp askan wi dina am ci lenn loo xamante ni nag dina ko amala ci li nga xam ne moom moo di doxalinam moom Sitor ginnaaw nag bu ñu sukkandikoo ci yéen kaay wile xam na rek ne nuppi na ngir daal di génnee koppar jox ki nga xam ne nag moom moo di wayjuru xale bi nag ci la jamono la mu ko wax mu di dëgg képp dong la ba daal di bëgg ndax itam moom moo sàkku xale bi am déet xale boobee am ci lu tolloog fukki at ak juróom benn faat yi. aywa 6h57 rapidement la tribune. ayca ñu daal di koy tënk mu mel ni nag Benno Macky Cap 21 maître Abdoulaye Wade même cause même effet mu mel ni nag la ñu dundoon ca moom Abdoulaye Wade ca Cap 21 mel na ni nag moom njiit bu réew bu Sénégal Macky Sall ci la jamono moom rek lay daal di dund. ginnaaw leneen ñu wàddu ci mu di njëgum li nga xam ne nag moom moo di soble bi ci yële jamono juggu ci téeméer ak fukk daal di jëm ci téeméer ak ñaar fukk faat yi. Walf Quotidien dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu njuuj njaaj boo xamante ni njort nañu ko yeewi di sàkku ñu daal di rek toxal li nga xam ne moom moo di publication wu résultat yi ñu xëy fësal itam nataalu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko njiit bu Pastef. aywa Les Échos dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu Sitor procureur itam yenn ci ay dogal yoo xamante ni ku moywul mënees na koo jël moom njiit mu réew bu Sénégal ci langue politique bi daal nay dàq li nga xam ne nag moom moo di gouvernement am ci la jamono yenn ci ay coppite yoo xamante ni mënees na koo am ginnaaw élection législative yi fanweeri fan ak benn ci weeru juillet wi nga xam ne moom la ñu jugee. voilà aywa source a dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu mandataire yu Yewwi jamono yi nag li ñuy sàkku moo di rek ñu daal di toxal lu ni mel ginnaaw itam aw éruption ci li nga xam ne nag moom moo di locaux wu commission wu recensement des votes nag ci li nga xam ne moom moo di législative yi bokk na ci lu ko waral lépp lu soxal itam wàllu cohabitation ci assemblée nationale lenn ci loo xamante ni moom mu Ndiaye Cissé mi ngi ko ci xaar. aywa bés bi le jour dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu politique assemblée nationale gouvernement compte à rebours ci la jamono mënees naa tàmbalee wàññi yenn ci ay dogal yoo xamante ni moom président Macky Sall dina ko jël askan wi itam di ko xaar page 5 jàpp 6 bu bés bi le jour. L'As dikkaat ba tey fàtti ci lépp lu ñeel wàllu installation bu ak 14e législature bi mu mel ni itam ginnaaw bu ñu jugee ci 13e bi ñuy xaar lu ni mel nag ci assemblée nationale mu mel ni nag Macky Sall ci la jamono daal nay jaajju bu baax a baax. aywa Vox Pop dikkaat ba tey ci lu ñeel langue politique bi Yewwi refuse lépp loo xamante ni daal na koy dippee addu ak kalpe ci la jamono yenn ci ay dogal yoo xamante ni daal na koy jël ci jamono ñenn ci ñoo xamante ni ñoom la ñu séqal wàll wi nag di waa Benno Bokk Yaakaar ci la jamono ci seen résultat yi nga xam ne fa la ñu taxawee bugguñu kenn koo xamante ni da leen cay toxal wala bokk mu naan leen randu leen. Le Témoin dikkaat ba tey ci élection législative cohabitation parlementaire lu ni mel mu doon gulet fii ci réew bu Sénégal nan lay tëree daañ ci gën a ñëwaat gën koo faram fàccee ci lu ñeel nombre de députés yi ci assemblée nationale. Sud Quotidien dikkaat ba tey ci lu ñeel wàllu politique bi yenn ci ay réclamation li ki nga xam ne nag moom moo di résultat yi mu mel ni itam ñu ngi koy xaar ni ki tey ginnaaw commission bi jàppal ne conseil constitutionnel nag ni ki ëllëg incha allah ci àjjuma ji nag la ñuy xaar waaye jàppal ni mouvance comme opposition ku ci nekk itam yaa ngi taxaw fa nga xam ne nag foofee nga taxawee ginnaaw résultat yoo xamante ni ñoom ci seen bopp daal nañ koy fësal. record dikkaat ba tey ci lu ñeel défenseur bu équipe nationale bu Sénégal bile moom Kalidou Koulibaly ci lu ñeel wàllu principe défensif la ko rek daal di dippee moom la mu xam ne mu dee rek il faut que mu adapté ak li nga xam ne moom moo di Premier League faat yi. aywa ñu dem ci stade xëy dikkee Mané ñancoo sa waa ji donc Mané au centre de toutes les attentions mu mel ni nag ñu ngi xaar lu ni mel buuna en attente rek daal di xëy fësal stade moom moo gisee lu ni mel daañu gën a faram-fàcce li nga xam ne moom moo nekk ci suuf ci ñaareelu pàcc wi. sunu lamb ñu jeexalee ko sunu lamb nag dikkaat ci open press wi nga xam ne amal nañu ko ca terrain bu Fass ni ki démb moom Gris Bordeaux tigre bu Fass wile dikkaat ba tey ci lépp lu soxal combat wam ak ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2 juróom-ñaari fan ci weeru août wi nga xam ne moom la ñu nekk ci lay am waaye itam
dosé na bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi Fati pàcc bu njëkk wi. buur na voilà exactement jaajëf merci beaucoup à tout à l'heure à tout à l'heure ñaareelu pàcc bi incha allah Cheikh Ngoné dina ñëw gën koo yaatal ñu dem nag ci actu commenté bi Chérif Malick Thiandoum ak Marcel Farba Maroun lañ ci àndal gis ngeen législative yi ak coow la am ci au nord du pays tax na nag ba daal fi mu ne nii mbir maa ngi gën a wax ji mu ngi gën a bëri fi mu ne nii ba léegi diggante intercoalition bi di Yewwi Wallu ak waa Benno Bokk Yaakaar Chérif. waaw jërëjëf soxna Faty man jàpp naa ni maanaam élection bu bëree nii ay coow ak ay conférence de presse man maa ngi koy soog a gis quoi ci Sénégal parce que depuis élection yi jeex conférence de presse sur conférence de presse attaque réplique mu mel ni que dañu jóge ci li ñu tuddee bataille des chiffres tàbbiwaat ci beneen xeex bu nga xam ne mi ngi jëm ci wàllu procès-verbaux yu jóge dans 4 départements du nord ñu fàttali rek ni département de Matam li nga xam ni moo indi coow li mooy chiffres yi fa jóge mooy Matam muy Podor muy Ranérou muy Kanel Benno Bokk Yaakaar boo demee Matam mi ngi am 65 798 voix Wallu am 1044 Yewwi am 6490 nga dem Podor Benno Bokk Yaakaar mi ngi am 91 653 voix Wallu am 8044 Yewwi am 1748 nga dem Ranérou même tendance bi moom ngay gis foofu Benno mi ngi am 11 417 voix Wallu am 99 Yewwi am 1183 nga dem Kanel Benno Bokk Yaakaar ñëw ak 43 332 Yewwi 632 Wallu 2755 mu nekk des chiffres yu nga xam ne mën na tey xel mais du lu nga xam ne lu bees la walla lu bette depuis que le président Macky Sall nekk au pouvoir vote du nord bi noonu la musa demee maanaam day am toujours benn domination bu nga xam ne c'est extraordinaire c'est exponentiel mais responsable yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk moo xam Farba Ngom Abdoulaye Daouda Diallo Cheikh Oumar Anne entre autres ñoom à chaque fois dañuy def en sorte que dans ces départements là ñu am fa des scores fleuves maintenant le problème c'est quoi commission bi mi ngi liggéey bi pareegul les résultats provisoires génnagul les résultats officiels génnagul parti bu nekk xam nga balaa ngay dugg ci élection bi am nga la carte électorale du Sénégal maanaam département bu ne gox bu ne xam nga yan bureau de vote moom moo fa nekk en conséquence li nga xam ne moom nga war a def mooy fexe ba fépp fu nga xam ne bureau de vote am na fa opposition bi am fa ku leen fa toogal ba balaa procès-verbaux yi di génn nga def say remarques ak say suggestions et puis surtout de surcroît ci barab bu nga xam ne da nga jàpp ni score yi fay jógee jaaduwul donc man sama gis-gis mooy da nga war a maximiser say chance ci gox yooyu nga xam ne score ya fay jógee tey na xel maanaam bureau de vote yooyu da ngay fexe ba en sorte que nga am fa ay représentants ñu surveiller vote bi sécuriser ko bu procès-verbaux yi génnee seen signature nekk ca mais dafa mel ni jaan romb ngay dóor ci watit wi donc tey affaire yi mi ngi ci commission bi tey ils vont proclamer certainement les résultats provisoires et après il y aura ce conflit post-électoral maanaam dina am tey ay recours ak ay bataille judiciaire yu nga xamante ni nii du ñu xam fan lay yem mais daal de toute façon chaque camp est en train de crier victoire maintenant on verra ce qui va se passer ñii ils crient à la fraude ñeneen ñi lu ñu wax mooy yeneen département yi wala yeneen région yi ngeen ñu làpp-làpp yi metti nangu nan ko kon bu ñu leen làppee fële yéen tam nangu leen parce que on est en démocratie na ku nekk maanaam sport na ku nekk fair play mais de toute façon attendons les résultats pour voir nan la yëf yi demee parce que kenn ku nekk am na lu la yoon may ci sama gis-gis bu gàtt. Très bien Chérif. man je suis contre la stigmatisation d'une communauté fu mën a jógee ñu naan le nord le sud l'est ouest et cetera parce que ay Sénégal la nit ñi dañoo voté
beneen bi mooy aussi suñ processus électoral jàpp naa ne évolution boo xamante ni man mënu ma gëm ni bourrage des urnes mën na am Sénégal ci fii en 2022 bi li koy waral mooy comme ni nga waxee bisu vote ba bu jotee bureau de vote ya déjà parti bu nekk wala 8 coalition la am na ñoo xam ne xëy na amul moyen teew fa mais boo jëlee par exemple comme dañ ne intercoalition Yewwi Wallu je pense que ils se sont donné les moyens pour teew ci plus de 15 000 bureaux de vote yi ne également moo nekkoon Sénégal bu dul loolu sax même Sénat parce que je pense que dañuy wax di fàtte ñooñu mais ñoom dañuy def liggéey bu am solo surtout seen représentants yi ci li nga xamante ni moom mooy bureau de vote yi ak ci SEDA yi parce que ñoom ñoo fa nekk te loolu gëwma ni dina ko nag buñ paree di rédiger benn procès verbal boo xamante ni ku ci nekk également sa signature lañ ci nekk te laataa ñuy dem élection je pense que la direction générale des élections jox na mandataire coalition yi fichier électoral bi donc nan dem département yooyu nit ñi di ciblé da dem xool ñaata ñoo fa inscrit loolu yoo xam ne bu ñu xool la ñu inscrit ñi voté aussi émargé nan boo paree ku fi voté fii jël nañ encre indélébile et cetera jox la li nga xamante ni moom mooy wàllu li am solo bu am solo débat bi je pense que warul nekk foofu ci ndax bourrage am na wala amul parce que ñi nga xamante ni également ñoom lañ dénk ñuy saytu jàpp ma ni far nañ fenn pour mën a nangu yenn yi nga xamante ni dinañ ko def ngir sàcc ay élection fii ci Sénégal xëy na bu ñu am comme ni ñu koy waxee rek Sénégal processus bi c'est au début ci ni ñuy inscrire nit ñi ni ñuy joxee nit ñi li nga xamante ni mooy ay certificat de résidence ngir ñu mën a inscrire wala transfert électeur yi nga jóge fii changer fi nga xamante ni moom ngay voté loolu ca début la te contrôle boobu tam moom la wax parti politique des fois buñ ca toolee doo gis kenn koo xamante dina ci farlu maanaam ñu war a bindu nga yóbbu say militant ne leen bind leen wala bu ñu bind nga teew ci commission yi laajal ñi nga xamante ñoo nekk ci commission yi des fois doo fa gis parti politique boo xamante ni wala coalition boo xam dina teew di chaque jour di xëy si di xool ñen ni bind ci li nga xamante ni moom mooy fichier électoral donc buñ fa nga xam ne dem nañ ba en aval parce que fi mu toll ñu ngi ciy décompté comme li wax dëkku droit la nekk commission bi résultat provisoire lay joxe après y a le conseil constitutionnel boo xamante ni ku ci nekk war nga mën a def de recours et je pense que Ousmane Sonko l'a dit hier ci seen conférence de presse bi des propos très responsables yoo xamante ni ils sont prêts à saisir le conseil constitutionnel bis bu ñu demee ba génn li nga xamante ni quand même moom mooy résultat yi mais daal li mu am solo ba am solo mooy xëccoo bi nag ci wàllu li nga xamante ni moom mooy majorité bi fële ci assemblée nationale leer na maintenant bu ñu demee nag am na ci ñoom xamante ni ñu ko doxee coalition yi ndaw yi ñu jàppoon ni ñoom duñ fa dem mën nañoo départager ñaari coalition yi ku ci bëgg a ëppale moom xëy na mën nga tàllal loxo ñeneen coalition bu dee ñu mën laa jàppale lu ci mën a am tamit mooy opposition bi am na un score waxuma la honorable mais plus qu'honorable parce que on parle même de plus de 80 députés yoo xamante ni quand même ñoom am nañ ko te loolu du c'est pas petit du ndaw. c'est une première. Voilà c'est une première boo xamante am na ko Malick maintenant nag comme ni ñu waxee ces départements là aussi. Bon opposition ba ñu commencé de plus en plus ñu fa commencé di gagner boo xoolee nag le monde rural de tout temps daana nekk jafe-jafe yoo xam ne parti au pouvoir bi fi ñëw. dafa daa am ay score yu mag yoo xamante ni nag li koy waral mooy soit dañ fa am ay responsables yoo xamante ni xëy na Pastef gi ni am wala moyens yi am ñeneen amoon ko ngir di mobiliser seen ay militants ñuy voter et cetera mais bon stigmatisation bi je pense que ça ne vaut pas la peine. Très bien. Marcel? Ouais, bon, je pense pas que ce soit de la stigmatisation, c'est un rappel de leçon de géographie dans le nord, le sud, l'est ou l'ouest, c'est dëkk yëpp la am, je pense, hein, donc il y a pas de stigmatisation au fond. Lu jëm ci li nga xamante ne moom la waa Yewwi Askan Wi ak Wallu di wax comme bu ñu sukkandikoo ci Déthié Fall li mu jot a wax mooy que dafa am ay procès-verbaux yoo xamante ne gisuñ ci sax signature ou en tout cas représentant coalition yi. C'est ça. ak tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy incarner l'autorité donc bu fekkee ne c'est vérifié loolu dina teye xel. Donc Moussa Tine se dit que soit dafa am bourrage des urnes soit mu am ay bureaux fictifs. Je pense que bu fekkee ne sur le cas d'espèce muy ñàkk signature ci li nga xamante ne moom mooy document yi. On pourrait peut-être parler de bureau fictif dinañ romb li nga xamante ne moom mooy bourrage des urnes comme ni ko Chérif waxee. Je pense pas qu'au Sénégal jamono ji ak fi ñu jot a jaar que ce soit encore possible. Alors ñoom li ñuy ragal rek mooy irrégularité yooyu mu impacté ci li nga xamante ne moom mooy répartition nombre de députés ci liste proportionnelle bi. Parce que plus ñu yokk ko plus mu gën a am impact ci li nga xamante ne moom mooy 50 et quelques li ñu war a diviser entre les 8 coalitions. Ce qui ferait que dina yokk peut-être les chances de Benno Bokk Yaakaar d'être davantage majoritaire au sein de l'Assemblée nationale. Quoi qu'il en soit comme ni ñu ko tënkee rek je pense que il est bon de savoir raison garder jamono ji ñu toll et que ce n'est quand même pas une première Malick histoire politique du Sénégal ñuy gis ay nit yoo xamante ne wax ji bëri
génn au lendemain des élections donc yàgg na fi am mais justement c'est le moment que ñu fàttali acteurs politiques yi ne il faut savoir raison garder et puis se dire que ki war a joxe résultat yi dina ko joxe on attend de savoir maintenant ci ñoom seen bëgg-bëgg ñoom waa opposition bi incarné notamment par Yewwi ak Wallu est-ce que dinañ am li ñu bëgg mooy que ñu repousser en tout cas ak proclamation des résultats yi tey ça également dinañ xool lan la ci autorité yi décider ci kanam incha allah. que 93 yi moo gënoon a métti foofu. moom mooy élection législative la woon. hier il a fait le point sur ça. bi ñu kii et cetera ba gis nga Ousmane Ngom mi nga xamante ne PDS na ne ko dem na fi ba bloqué commission bii ñu wax ne doon fi def ay proclamation résultat. assassinat de Maître Babacar Sèye. de toute façon le plus important moo di ne ñu am une justice. bu nga xam ne bu ñu gisee lu jaaduwul. ñu wax ko. Très bien. parce que des procès-verbaux yu nga xam ne amul signature représentant parti yeeg normalement ils doivent rejeter. loolu bu fekkee ne réellement am na bu ñu defee seen recours au niveau du conseil constitutionnel na conseil constitutionnel wax lu mu war a wax te teg ko ci yoon mais comme li Chérif da quoi qu'il advienne tey opposition bi am nañu ndam ci élection yi parce que jamais un parti au pouvoir ci wàllu élection législative ci histoire du Sénégal bousculer nañ ko de cette manière là donc la configuration prochaine de l'Assemblée nationale au moins wone na lu nga xamante ni il y a une percée de l'opposition donc loolu aussi ndam la ci ñoom lu ci munti am rek mooy nañu xaar législative bi ñu génn ils étaient je pense plus de 125 ou quelque chose comme ça boo demee ba ñu wax ñaari député lañ la ëppaleeg nangam ça veut dire ci loolu moo tax ku mel ni Bara Gaye def na ci benn sorte sont passés de 125 à 82 actuellement la ñuy wax surtout maintenant pour consolider la li nga xamante ni moom mooy député yi maanaam ñoom ñaari coalition yi li am boo ko boolee ngir mu bañ a roccee ko parce que boo jëlee parti bu mel ni parti démocratique sénégalais comme ni ko Marcel doon rappelé seen histoire moom 78 ba léegi nguur yab na leen maanaam lu am ci député ci opposition gars yi di ko ronqat comme ni ñu ko fi gisee ces dernières années gis naa kenn ci ñoom xam te ne bon on peut considérer comme c'est un ancien du PDS muy Bara Gaye bokk ci askan wi qui a été élu même fa la nga xamante ni moom mooy Kër Massar nekk également maire bu Yeumbeul mi ngi ko doon wax di leen mettre en garde pour ñu xoolaat naka leen def ngir lan am gars yi bañ koo rocc parce que loolu aussi beneen défi la boo xamante ni ku jóge war na ko mën a relever. Ouais, il a parlé de la transhumance actuellement ak fi mu toll ak coow li ñu leen di jaajëfal bu baax téléspectateurs yi 7h jot na ba tegal fukki